salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen jaar bu baax di am benn jàngat bu ndaw bu ma bëgg a def ci xew-xewu jamono rawatina ki Sénégal ci diggante président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ak président El Malick Ndiaye mu mel ni yàlla dafa dogal démb dafa am ay nit ñu taxawoon di leen xeex moom lu mel ni président Macky Sall ak ñi mu àndal muy ñi nga xam ne da leen ne noonoo woon lool ba teg leen fitna jël leen tëj ci kaso bi jël El Malick Ndiaye di ko toppe naan ko ab audio boo xam ne naan ko yaa ko wax ba jël bracelet takkal ko ne ko nag waxuma la réew mi waaye ndakaaru sax bu ko génnati amoo droit seeti sa yaay amoo droit seeti say doom amoo droit seeti sa soxna bu fekkee dëkk ba la ne wala say mbokk ngir fitnaal ko waaye lu jiit loolu ñu gis ne président Ousmane Sonko dafa nekkoon assemblée nationale nekk fa benn nit ñoom ñëpp ñu dajaloo ci seen i pexe ne dañ koo bëgg a génne assemblée nationale waaw kaaraanga gi nga xam ne am na ko ci assemblée bi mbalaanum kiiraay mi nga xam ne moo ko làq léegi mbalaan bi nañ ko muri bu ko defee ñu mën ko jëbbal yoon ñoom ñëpp ñu daal daje di ko muri waaye de yàlla fay na ko de député boobu ñu ko doon xañ bëgg yoon jàpp ko tey jii de bari nañu bari ñoo xam ne tey moo leen dugal assemblée nationale waaye gis nga député booba ñu ko doon xañ tey jii yàlla dogal na mu ñëwal boppam daal di génne boppam assemblée daan ne daal di jébbale lettre de démission nga xam ne xaaru ñu génne ko waaye tey moo génne boppam lu jiit loolu yéen a ngi dégg ñëpp naan dafa war a dem assemblée ñi naan ko doo fa dem primature ngay toog seetal loolu rek ñaari ndomb tànk yi gën a kaw ñi naan ko jàpp nañ ne fii ngay ëppale njariñ réew mi ñi naan ko gis nañ ne fii ngay ëppale njariñ réew mi waaw sa nekk fii moo ëppal njariñ réew mi sa nekk assemblée ñi naan ko sa jiite assemblée moo ëppal njariñ réew mi ñi naan ko sa jiite primature moo ëppal njariñ réew mi nga xam ne kon bu mu ca mën a doon rek nit ñaa ngi xool ne que fan la Ousmane Sonko di ëppale njariñ réew mi te pourtant député simple la nekkoon nit ñi doon xeex naa ko da ngaa war a génne assemblée di ko dàq ak di ko yuuxu dégg nga dindi mbalaanam di ko jébbale ci yoon tey jii de waxuma la dara waaye ñi muy joxoñ ñooy nekk ay député El Malick Ndiaye mi nga xam ne dañ nekkoon doo génn Ndakaaru léegi mooy ñaareelu nit ki nga xam ne ñoo jiitu yi Sénégal ñooy kilifay réew mi deuxième position Ousmane Sonko de kuy xool ci moom yàlla bay boo nga xool ko ci bu baax te xam ne ku baax la waaw li arab naan al juudu bi nafsi aqza xaayatul juudi tabe fa tabe yam mooy tabe ci sa daraja tabe ba joxe sa bopp fa la tabe yam ndaxte xoolal li ko jub ci ay daraja ay nguur ay daraja mu joxe yépp ñaata nit a fi am ay daraja ay ndomboy tànk loo xam ne ci loxoom la jaar kii kàddoom la jaar xam nga yéen ñëpp xam ngeen ne gis ngeen ko ñun ñëpp gis nañ ko jëruñ ñu di ko lim te kenn ku nekk xam nga ne tàmbulee ca kaw ñim joxoñ ne ñi kii laa bëgg mu nekk nangam doon na ko ñu baree bari li ñu doon moom moo ne kii laa bëgg mu nekk nangam mu doon ko ba ci démb ci mujj Alaaji Malick Ndiaye mim ne moom laa bëgg mu nekk président assemblée nationale gis ngeen ko doon na ko xoolal daraje xoolal li koy jublu ciy teraanga waaye saa yu teraanga ñëwee rek mën a joxal diw saa yu teraanga ñëwee mën a joxal kii saa yu mbir ñëwee rek du xalaat ne man comme mënu moo ko am nañ ko sànni ñëpp bokk ci yam déedéet moom comme mënta am rek day wax joxal diw kii moo gore président Ousmane Sonko mooy gor mooy ndaanaan moo bëgg lu baax képp ku ànd ak moom sam xel war naa dal te nga jàng ci moom nag Ousmane Sonko bu ñu ko xool rek di dem de naan dafa baax déedéet nañ jàng ci moom jukko yu rafet yi mu am ak tabe gi mu am ak baax gi mu am nañ ko jàng ci moom jot nañu jël ay leçon ci Ousmane Sonko kuy jàng nitu yàlla kuy jàng baax kuy jàng ak njub jëlu Ousmane Sonko dolli ko ci li nga amoon li mag ñi jàngale ak tarixa boo mën a bokk ak religion boo mën a bokk jëlal Ousmane Sonko dolli ko ci li nga amoon du la wàññi dara Ousmane Sonko nit ku baax la te it na ñëpp xam ne baax alalu yàlla la mooy xool ku ko neex mu jox ko te président Ousmane Sonko yàlla jox na ko mbaax tey jii de yàlla wëlbati na wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naasi waaw ni ngi gisee bis yi ni muy wëndeeloo kenn ku nekk gis nga démb ni jamono jaxasoo woon ba nit ñi nga xam ne ñoo yoroon nguur
di fitnaal nit ñi di leen teg ay coono di leen bundaxataal tey de gis nañ ne jamono werengu nga kon ne àdduna kenn ku nekk na ci jàng ku jekku tey na ngay sóoraale ëllëg te ñëpp di def lu baax ndax lu waay mën a def lu nekk rek bu ëllëgee say ci say loxo lay mujj ne nit ñi xoolaat seen bopp xoolaat seen doxalin bu la nit ñi dénk seen doole nga di leen ko xeexee tey jii de Macky Sall yàqu na loru na waaye yëmu ci loolu boole nañ ci lor ñu baree bari boole na ci yàq deru ñu baree bari ma de yàgg na maa wax ne Macky Sall jaru ko Macky Sall taq na ci ba pare waaye dafa bëgg a wax ne du man kese ñaawal na boppam ñaawal na deram waaye dafa bëggoon a yàqaale ay gor te effectivement def na ko tey jii de xam nga ne Ousmane Sonko min teewoon passeport am naa ko doo tukki kii da xam ngeen ne tukki soxalu ko kii da xam ngeen ne bëggut a tukki waaye bu bëggoon tukki da xam nga ne fi mu toll nii yaakaar na réew mu nekk mi ngi taxaw bëgg Ousmane Sonko ñëw seet si la loolu moo xam ngeen ko waaw kon nag mbokk yi nañ gën a jaajuwaat te ñëpp taxawaat gën a liggéeyaat réew mi gën a jàppalewaat suñu njiit yi xam ne Sénégal moo leen ñor te it ñu moytu saytaane yi ay saytaane yu mag a fi nekk saytaane yoo xam ne rawatina lenn ci presse bi ak lenn ci société civile bi ay saytaane lañ mën naa ko wax lenn ci ñoom ay saytaane lañ bëgg nañu jaxase réew mi bëgg nañu dugal nañ ci fitna te alors que askan wi war nañ leen ne leen ñii ñooñu doy waaw ndax nit bu taxawee fi muy taxaw di saaga nit ñi nga naan liberté de la presse liberté d'expression mooy taxaw di saaga nit loolu mooy liberté d'expression wala dañoo bëgg a wax ne lépp luy génne ci làmmiñ rek moom mooy nit dafa wax xalaatam saaga nit xalaat la léegi ñoom duñu xalaat ne nit ki dafa war a wax loo xam ne dafa war a nekk njariñu réew mi dafa war a wax xalaatam ci réew mi su waxee xalaatam ci réew mi amul problème d'accord na waaye jàpp nit di saaga ñu ne dafa wax xalaatam ñu tëj ko wala dafa wax xalaatam ñu jàpp ko loolu fu mu am alors que yooyu yëpp dafa war a jeex kon sénégalais yi maa ngi leen di dénk yéen patriotes yi fu waaye man di nekk nay rafetal ay kàddoom ak i jëfam te bañ a tooñ te xam ne réew mi liñ ci woote nañ ci jiitu muy ak njub ak jubal ak jubbal liñ ci soxla rek mooy ñëpp maase ci tegu ci yoon muy mag muy ndaw te jub te jubal incha allah jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu